nga nee na ñaari rakka ak ñetti rakka ak ñeenti rakka yi muy julli ci yonent bi la ko jëlee yonent bi amul benn jëf bu muy jëf boo xam ne soo delloo ci téereb yàlla doo fekk delloo ndax yonent bi bàyyi koo na fi yàlla ab risaala la ko joxoon jottali na ko jëfee na ko bàyyi koo na fi lépp loo xam ne def na ko wala defu ko soo ko bëggee xam da ngay dellu ca lañ ko joxoon xool ndax loolu am na dara lu koy saxal ndax wax nga ne yonent bi moo ñu jàngal ñaari rakka ñetti rakka ñeenti rakka benn loolu doo ko fekk ci alquran yéen seen bopp seeni téere bopp muy seen kutubu sitta yi doo fekk fenn fu yonent bi wax ne ñu ne yonent bi moo wax ne julli fajar ñaari rakka la julli tisbaar ñeent la tàkkusaan ñeent timis ñett gee ñeent loolu amul ci seeni téere loolu amul ci seeni téere lu bëri ci nit ñi nag xamuñ ko ndax da ngay gis ñun biñ ñëwee di wax da ngay gis ñu naan la waa su fekkee nit ki day dellu ci alxuraan su bëggee julli naka lay def maa ngi leen loolu feem la buñ daan wax yenn nit ñi moo tax ñuy commencé di indi ay lay di ko teg maa ngi leen du loolu de ñoom ña leen di wax na leen loolu ñoom ñi leen di wax ne leen maanaam julli ci boppam yonent bi moo ñu ko jàngal su ngeen leen laajoon li ngeen di jëf fan la leen ko yonent bi jàngalee duñ la ko ban donte yonent bi mënul jàngale lu amul delluwaay te li ñuy wax ne yonent bi moo ñu ko jottali ci julli su fekkee ne mooy li ngeen di jëf ndax bi may wax sànq jubluwuma ci yow ndax xam naa ne da nga toog en tant que représentant wu ñi nga xam ne ñooy pratiquer loolu nga xam ne moom ngay def li nga xam ne moom ngeen wax ne yonent bi moo leen ko jàngal ba ci julli ngeen di ko jëf man su ma demee ci téereb yàlla génneel la ca loo xam ne yéen a ngi koy def te bokkut ak li yàlla jàngale ndax da ngay sax ci ne loolu yonent bee ko jàngale xam nga loolu mënul nekk ndax bëri na lu ngeen di jàngale ci julli lu mu ci mën a doon lu ne mën naa laa indil lu ci yàlla jàngale mu wuuteeg la ñu jàngaloon ñun démb kon mbir mi dëgg-dëgg foofu la nekk julli musul soppeeku te nañ koy defee ci lu commencé ci Ibrahim ba ci yonent bi la ñuy jàng ca biir képp la yàlla soppi ci yonent bi xam nga moom dégg nga moom la yàlla di wax foofu ci aaya booba xam nga moom dégg nga mu ne ma yow sax yaa ngi koy baamu léegi ne moom ñoom li ñuy jullee loolu ay nit ñoo ko nettali ci yonent bi nee naa ko loolu amul nettali ni muy jullee moom ñeenti raaka ñaar raaka ñetti raaka ñeenti raaka amul nettali ci seen juróom benn téere yi gis nga lii may wax ne moom la yàlla jàngale te ma gis ko ci téere bi di ko wax ci vidéo yi soo demee ba ci ñoom seen téere loolu nga fay fekk mi ñaar sa julli gi seen julli gi maanaam gis nga loolu moo nekk ci seeni téere du caaxaan lan ñaar yi may wax ak nañ koy defee moo nekk sax ñoom ci seeni téere Cheikh Mbacke bul jaaxal nit ñi defal ndànk wala dama lay jox ay xaaral rek dama lay jox référence ci téere nit dem xooli ko xaaral rek man du ma wax di sànni kenn du wax di sànni waaw déglu rek soo demee ci téere Buxaari yi nga xool la yàlla digle ci julli soo demee ci téere Buxaari yi xadis 350 da nga ko ca fekk ñu ne ndey Aïcha moo ko nettali wax ne faradallahu salata xiina faradaha rakaatayni fi lxadari wa safari fa uqirrat salaatu safari wa zida fi salaati lxadari loolu lenn rek la loo xam ne ci seen téere la ñëw nga dem ba tey ci biir téere Buxaari yi ma lay wax yëpp ci téere Buxaari la nekk nga xool xadis 376 377 380 ak 350 bi nga xam ne moom laa njëkk a wax yooyu yëpp soo fa demee loolu lay wax ñaar yooyu lay wax te même soo demee ba ci téere chia yi dañuy wax ne yàlla loolu la digle woon ci alquran mi ñaar tey kon dama la wax ne la yow li ngay wax ne yonent bi ci moom lañ ko jëlee nee naa la loolu amul sax ab nettali a'udhu billahi minash shaitanir rajim la hawla wala quwwata illa billah bismillahir rahmanir rahim salaamaaleykum wa rahmatullah al islam ñu ngi leen nuyu di leen ziar seen mbokk Mouhamed Gueye moo leen di ziar daa rek kenn yàlla maa leen di ziar bu baax a baax émission bi laa doon seetaan quoi mais man de li may xamal gars yi mooy na gars yi dem rangé wu ci gàmm ginnaaw Mbacke Sakho quoi moo gën a wër yow Mbacke Sakho léegi de gars yi seen téere yi sax moo leen ko gën a xam man tey dama rus sax parce que man maa ngi nii man suba ñaari rakka laa julli tisbaar ñeenti rakka laa julli takusaan ñeent
timis ñett gée ñeent man li ma koy julli yëpp dama sukkandiku ci borom xam-xam yi rek di julli musuma gëstu sax fu julli gi jógee ndekete julli gi sax amul preuve ndekete julli gi nekkul sax ci benn téere quoi ndekete julli gi nekkul ci téere ba pare li ma ci gën a métti mooy Mbacke Sakho gars yi seen téere xadis yi sax moo leen ko gën a xam ndekete quoi parce que day dugg seen biir téere xadis yi di la wax ne yow li ngeen gëm ci seen téere yi boo demee xadis 300 nangam sangam xadis 500 nangam sangam xadis 600 nangam sangam même ñoom ñi gëm xadis yi sax mënuñu la indil référence yi ci comme ni mu la wax boo demee xadis 300 nangam ñoom mënuñu la ko indilee noonu moom day dugg seen téere xadis yi gën leen ko xam ba pare ne la seen téere xadis sax ñaari rakk moo fa nekk ndekete quoi ñun téere xadis yi gars yi gëm sax ndekete ñaari rakk moo fa nekk far ba pare di la yow sa téere bi nga gëm sax moom moo la ko gën a xam léegi ki la gën a gëm sa téere moom waxuma alxuraan bi nga xam ne moom la topp moom alxuraan la topp te yow boo ñëwee ci sa téere moo la gën a xam moom dalil lim leen indi seen téere sax ndekete ñoom mënuñu ko indi sax seen téere moom moo leen gën a nand seen téere gën leen a nand alxuraan bi ku bëgg a noppalu daal li may xamal borom xam-xam yi sama audio bi ne ko ñëpp partagé ku ci bëgg a noppalu kuñ ci invité ak Mbacke Sakho bu yow nga dem toogi billaahi da lay rusloo ñëpp taxaw parce que li muy wax doo ko mën a weddi non dama non allahu akbar non yàlla mooy dëgg yàlla mooy ponkal yàlla mooy dëgg yàlla mooy ponkal moo tax Modou Kama Diaw xawma wax na lu am solo ci fin émission bi mu ne kenn ku nekk da ngay indi li nga xam ne moom nga jàppee ne mooy dëgg nga indil ko li nga xam ne moom nga jàpp ne mooy dëgg quoi nga indil ko li nga koy layalee rek looloo fi nekk mais kii dafay moom alxuraan bi dana ci jukkil yoo xam ne yow doo sax comprendre yow da ngay mel ni da ngay jàngat man su ma waaye man bi may déglu émission man damaa mel ni ku bees kuy jàngat quoi man Mohamed Gueye billahi yow gars yi seen téere yi sax ndekete moom moo leen ko gën a maîtriser far seen téere yi rek moom ba pare mu ne waa ji yow seen téere yooyu mënoo see indi ñaar ñett ñeent ma toog gis waa ji di tijji ma yaakaar ne waa ji dina ma indil loolu parce que man noonu laay man ay ñaar ñett ñeent ni ñuy jullee rek man noonu laay jullee ba léegi ah mais ndekete Mbacke Sakho gars yi moo leen gën a nand téere bi fuuf non lii c'est honte kuñ ci invité ak moom de billahi bu yow say mbokk na la bul dem quoi parce que boo demee da lay rusloo rek da lay rusloo ci biir nit ñi da lay rusloo ndekete ñun li ñuy julli yëpp naan dañ koy topp amul preuve ndekete amul preuve parce que waa ji indiwul benn preuve ay dañ ko toppee ci kii toppee ko ci kii toppee ko ci kii damaa rus sax yàlla xam na ko salaamaaleykum wa rahmatullah laaj bi ñu am mooy dangaa wax léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem di si al isra wal mi'raj di jëli ji julli jiite na yonent yi alayhimu salaatu wassalaam te boobu julli farataala guñ ko woon ñu bëggoon a xam julli googu kayfiya bi wala sifa bi laaj bu am solo la moo di am na ay mbir yoo xam ne xabaar bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax nga xam ko su la ko waxul woon doo ko xam su la ko waxee it sa xam-xam fam cay yem mooy lam la wax moom daal xabaar nañu ne bi nga xamee ni ñëw na ba baytul maqdis borom bi tabaraka wa taala indi na yonent yi mu jiite leen julli ci ban façon jiite la leen jiite ñaata rakkaale julli loola nettali wuñu ko kon fi sa xam-xam yem ci yoo foofu mooy ni jiite na leen ak julli xamal ne it yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na ci siira ne am na xeeti julli yu mu daan julli lu jiitu julli di wàcc ci moom da daan même bi mu nekkagul yonent sax da daan làmbatu di yéeg ca kaw xaaru xiraa di tudd yàlla di jiima def ay xeeti jaamu yàlla la desoon ca diine Ibrahim ñi doon ko tudde alxanifiya mu yor ko di ko jëfandikoo loola julli nekkoon na ca biir léeg-léeg mu daan ko jëfandikoo am na ay qisas yuñ lay nettali ci siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli yéefar yi ñëw di teg jël ay affaire di ko teg ci kawam almuhaqqaq ci ni ko boroom xam-xam yi siira yi nettalee mooy loola booba far julli nekkaguloon farata ci ñoom waaye gannaaw bi nag la julli wàcc ci ñoom kon am na xeetu julli wu amoon ndax nag da leen a jiite ci xeeti julli yi mu daan julli rek wala suñ borom tabaraka wa taala da koo digal ne ko jiite leen ci jullik Ibrahima wala ci jullik Muusa wala ci jullik keneen yàlla moo xam lam nu jote li daal mooy jiite na leen ñu julli nu mu ko defee ñaata rakkaa la julli kan la woon ci yonente yi ndax yonente yi seeni sharia da doon wuute wallahu aalam yàlla rek moo ko xam ñaare nag sharia yi nga xam ne dañ la koy gàttalal nga xam ca tuuti li ci des doo ko xam day fekk ne sax xam ko mën naa ñàkk te du la wàññi dara
maanaam suñ xamut gan ban façon julli lañ doon julli kooku duñu wàññi dara li ñuy wàññi dara mooy nu bañ a xam julli gi ñu wàcce woon ci moom nuñ ko doon jullee bokk na ci li ñu waroon a fàttali ci commencement bi mooy ñi xam ne julli farata biñ ko wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam par ñaari rakkaa rek la woon julli yépp ñaari rakkaa la woon genn julli moo doon ñetti rakkaa muy timis genn julli képp lañ farataal muy ñetti rakkaa waaye yi ci des yépp ñaar ñaar la woon ñi dem ba jëmmi jamono ñu ne ñaar yi nañ ko bàyyil kuy tukki bu dee ki nekk këram mu julli ñeenti rakkaa ñu daal di koy soppi moo tax fa uqirrat salaatu safar noonu la ko Aïcha radiallahu taala anha nettalee ñu bàyyi julli tukki mu mel nam meloon ki nekk musaafir ak julleem day wéy ca farata ju jëkk ja loolu moo tax kàddug wàññi julli dañ koy wax waaye du noonu maanaam wàññi wuñ ko moom kay noonu la meloon julli gi ci kër gi nga xam ne tukki woo googu lañ yokk ga ca des ñu bàyyi ko nam meloon foofu nag la lenn ci borom xam-xam yi sukkandiku ba ne musaafir moom sëñte matal ndax noonu lañ ko farataale noonu ñu ko farataale sañoo koo soppi yow di ci dolli ndax fa ziidat fi salaati alxadar la wax dañoo dolli ci julli ki tukki wut ka tukki nag ñu bàyyi ak julleem nam meloon tomb boobu ci ñu waroon waxaale ci la bokk. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. man de audio bii de waxi Ahmad Lo ji de doy na war de kon daal man daal li ma jàpp ci waxi Ahmad Lo ji nii maanaam ñaari rakka moom mooy farata ji yee ñaari rakka yi ziyaadat la dañ ko jo yokk kon moom dem na ba expliqué ni salaatul musaafir julli kuy tukki maanaam wàññiwul julli daa dem ca cosaan la mu julli comme ça boo doon tukkite ji wala julli tisbaar doo julli ñeenti rakka ñaari rakka rek nga julli te ñaari rakka yooyu dëgg wàññi julli mais nag delloo ko ca nday yàlla woon Oustaz Babacar ak yéen ñi nga xam ne yéen a ma gën a xam ci wàllu wi daal war ngeen a ñëw fii waaye lii daal doy na waa daal wax dëgg yàlla man boog lëtt na ma lool. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. façon de seen nuyuwaat na leen si yàlla bu baax. cey diine ji diine ji de ma ne bu doon boñ bi metti moom xam naa du gaaw a wér. waaw daal boo demee ba yaakaar ni yaa ngi jàpp loolu ñu naan yeew gaynde gola gi am lu ko tekki ndax boo xoolee daal vidéo bii de moom Ahmed Lo li mu fi wax moom daanaka moom xuraan yoon la rek ndax it li xuraan yoon yi wax rek la saxal ma xamul nag nees koy def waaye daal bu nee ñaari rakka yi moom moo mus a sax kon yeneen yi ci des yëpp des ko cee dolli te jàpp na ni mooy li jiitu ay booy dem dëkk di yokk ak ndigal di wàññi yooyu daanaka saxut maanaam daal lu nu keree teg la fi dégg-dégg daal boo ko ci amee ci vidéo bi loolu lay wax waaw bu ko defee nag moom léegi julli yooyu nga xam ne mooy ñaari rakk yi comme ñoom ni ko xuraan yoon yi waxee ñun mënuñu koo déggee noonu ndax ñoom ci alxuraan lañ ko delloo ndax Ahmed Lo ñaari rakk yi muy wax moom yonente bi moo ko doon def jàngale ko wala yonente yee fi jiitu woon ñoo ko daa def jàngale ko loolu it bu ci ñëwoon daal dana gën a baax moom wax dëgg yàlla wala keneen ku ko mën a leeral comme que Ahmed Lo mënuñu saa jot waaye li mu wéral mooy ñaari rakk mooy li wér li ci des lépp des ko cee teg léegi nag ñaari rakk yooyu nga xam ne moo wér moom fan lees ko bind ndax hadis la wala ndax feneen daal fu ñu ko déggee daal loo xam ne daal ab siira la boo xam ni des na ko mën a gis bu wuteeg bii nga xam ni moom la xuraan yi wax boo demee ci alxuraan ji dégg fa leneen lu bokkut li ñuy wax bu ko defee nag yëf yaa ngi bëgg a jaxasoo de waaw lii daal moom ñuy gën a wëndeel nit ñi di miirloo nit ñi xanaa doo xam looy jàpp nag. Jibril dafa ñëw jiite ko suba ni ko yàlla nee na nga julli ñaari rakk yooyu nag Jibril moo ko jiite ndax booba xamagul nu ñu jullee Jibril ñëw taxaw kàbbar Muhammad kàbbar Jibril sëgg
Muhammad sëgg Jibril siggi Muhammad siggi Jibril jëpp dem ci suuf Muhammad jëpp dem ci suuf mu yàgg ca lool Muhammad dafa ne Jibril siggi na mu siggi nag fekk siggiwul mu sëggaat moo tax ñu def ko ñaari sujud ne benn la woon waaye benn rek la moom la ci la ko jàngal julli jàngal ko njàpp ni ko itiini l wadu'a bi widi'in fa uriikum al wudu' itiini l wadu'a bi widi'in fa uriikum al wudu' indil ma ndab ci ndox ma wan la ni ni jàppe itiini l wadu'a bi widi'in fa uriikum al wudu'